asalaamaaleykum mbokk internetu info rewmi point com yéen ñi nga xam ne yéen a bëgg chaîne bi di info rewmi taamu ko di ko seetaan saa su nekk fi nga xam ne mooy ci réew mi ak ci bitim réew ñu leen di jaajëfal bu baax di leen sant di leen gërëm tey nag ñu seet si benn ndaanaan bu mag a mag a mag a mag icône la fi nga xamante ne mooy Sénégal ak li ko wër ndax su ma nee icône la tey tett na artistes yu bari ci li nga xam ne mooy way tett na leen dugal leen ci li nga xam ne mooy way te it jàppale leen bu baax a baax nekk biir Sorano it di fa def liggéey bu am solo su ma waxee rek yaakaar naa ne war ngeen a xam ki may waxal muy sama yaay ñu koy wax Adja Xaar Mbay ma jaaga Adja Xaar Mbay ma jaaga nag yaakaar naa ni ndaanaanam doonatul lu ñuy naatable fi nga xam ne mooy Sénégal ak li ko wër sans tarder nag dañ koy daal di bàyyi rek mu nuyoo ñu daal di xuus si li nga xam ne mooy waxtaan bi yaay booy ñu ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay bu baax di leen entré bu baax di leen fay di ñaan li ngeen di def yàlla na yegg ci barke Serigne Babacar Sy ci barke Mouhamed. jërëjëf yaay booy nag dañuy daal di xuus rek si li nga xam ne mooy waxtaan bi tey sama yaay booy Xaar Adja Xaar fan la histoire am commencé fan nga àndee ak li nga xam ne mooy way ànd bi fan la dooree. sama ànd ak way xanaa judd ci ndey ak baay judd ci ndey ak baay man ndeyam da daan way baayam di way sama papa ndeyam di way baayam di way ma judd ci loo tax ma way waaye nag dama ci defoon sama jom ndax loo doon na nga ko jàng. tey su ñu nee tey sa carrière ci way nga wax ñu si tuuti nga xuusal ñu tuuti ci li nga xam ne mooy sa carrière ak sa jaar-jaar ci li nga xam ne mooy way. sama way bari na yàgg na ndax diggante Senghor ak Lamine way naa ci te yooyu am na yu ko jiitu ndax Aya Bimbang rek am na juróom fukki at kon loolu yàgg na te bu ma fi jógee léegi jóguma ci way daanaa way ci li ma fekk sama ñoom maam di ko def wayi céet wayi njam wayi ceet wayi njam ndax yooyu moo xewoon bu njëkk ak ci fekk nag xale yi fa nekkoon am jom ndax wayi ceet dafa garaaw loolu ci laa jànge way ak libu gi ndax jàng naa ci mbapat jàng naa ci wayi mbapat jàng naa ci wayi àddina Sorano moo mujj ma ñëw Sorano fekk ma way lu ma neex ba Sorano door a ñëw Sorano nag am naa fa juróom fukki at ñeent fukki at ak juróom dem naa ba doon directrice bi xam nga kon yàgg naa fa waaw waaye loolu fekk na ma way bu yàgg nga wax li nga xam ne mooy wayu ceet wayu njam muy li nga xam ne jamono ji ñu toll nii dafa raar gisatuñ ko waaw muy lu raar jamono ji gisatuñ ko loolu yooyu nan la daan demee. way yooyu dafa bokkoon ci jom ndax wayu ceet da daan tombe xale bu woddu sàmm boppam ba am nawleem bu ko yàlla joxee jëkkëram ànd ak moom ñu way ko wayu ceet njamit da nga daan ànd ak sa xarit ndax booba njam xew na mag ñi xew di jamono di jox mag tukulóor yi di njam olof yi di jamu séeréer si di jamu ñëpp di jamu boo ànd ak sa xarit mu jamu daw nga tëdd yow bu njëkk nga tëdd jamu ñu way la su fekkee da nga ci xale bu libre nu way la fental la way loolu ko def tey nu jàpp la te loolu moo amoon sàcc yi daawuñu leen tëj nii ñuy def sàcc yi yóbbu leen tëj leen da daan jafe bu njëkk boo sàccee kees wala nga sàcc mirina dañ lay jiital jox la nga yenu ko dem ba caw leen ñu topp la yuuxu ngay seen sa ndey mun na ci seen say mag mun na ci seen say bàjjen mun na ci ba léegi dina am lu nekk sa xel ba dootoo sàcc ñu may leen wëlër ñoom ndax léegi damay gis ku sàcc dañuy muur sa kanam man la wane sa ginnaaw te xam nga loolu tam du tax ñu xàmmee la ba boo lëgee nga mën a def ko sa bopp jom waaw. li nga xam ne nag tamit mooy wayu ceet. wayu ceet nag ndaka jekk dafa xew dafa neex wayu ceet dafa neex bu njëkk waaye léegi koy ceetal léegi kan ngay ceetal ba di ko wayu ceet ndax léegi bon la mayee
am na nag ba des it ba tey waaye li ci ëpp mooy buñ la mayee ñun laan naag jëkkër ja ma nga dem Mbuur wala ma nga dem Tamba wala ma nga dem Xaay ba fa amee ñetti weer wala weer ak genn wàll wala ñaar fukk fan ak juróom dootul na mën a way wa day xeewi waaye bi ngay tëdd ki sa néegu ndey sa bàjjen jóg sa yaay jóg sa papa yi jóg dañ lay way ci waaw am na nag sax ba léegi waaye nag xam naa ni bu njëkk moom ni mu meloon melatu ni kon mu mel ni rek yooyu nga xam ne mag ñu njëkk ñi yéen seen génération dañ ko daan def mu daan yokk xale yi jom wax nga fi lu jëm ci sàcc boo sàccaan ñu jël li nga sàcc yenn la ko jiital la ngay dox waaw say mbokk topp la ñëpp di la gis xam nga loolu daan na def nit jom def si nit jom ba dootul sàcc li nga xam ne tey mooy wéyu ceet mu daan defit ci xale jom tey buñ la boo tëddee comme niñ ko daan waxee boo tëddee say mbokk taxaw say naw la ñëpp taxaw ñu way la sa morom bi nga xam ne mi ngi ci biir dina ko may jom looloo tax loolu nag xam naa mi ngi fi waaye bu njëkk la gën a metti ndax ñun lébu gi bu njëkk soo dul gune sax dañuy daal di jënd mburu xucc ko teg ko ci buntu kër gi ku ñëw dina xam ne kii du jàng amatul ba pare ni nu daan yedde xale yi yeddatuñu doonu xale yi ndax doom du la ilifee doo ko yedd te ci ëpp doom yi dañoo ilif ndey waaw te góor mënu la garder jigéen moo mën a garder doomam di wax ak moom yow de war ngaa jomba def nangam ndax sama nawle yi yow de war ngaa jomba def nangam ndax sa doom yi bàyyi yow de jomba ngaa war a def nangam ndax man mii sa ndey te man de kenn mësuma wax dara lu ñaaw amatul ndax duñ ko taluñu ko sax ba di ko wax bu njëkk mag ñi dañ daan léeb boo tëddee boo toogee ak sa maam muy raay sa bopp di la bës bala nga di ko bës mu di la léeb naa lu kumbaam ndey ak kumbaamul ndey ak di wax ak yow ndax ëllëg kenn xamu ko boo lëggee boo ko amatul jaar fa sa maam waxoon nga ko xam ne sama maam de daana wax ne kumbaam ndey ba mu amul ndey nangam ak nangam ak nangam ak nangam amatul ndax doo toog ba wax ko li ko gën a yokk nag mooy yéen ñii sax laay waxal da ngeen a réew bew xale yi dañoo réew bew dinaay dégg ñuy tooñ góor ñu torop waaye koo takk nopp ku la takk nopp na la yaay dem nag ci biir ba ñu naba di la ndax wax naa ko ci way naa ko neex goog nga neex tontu ko gën jon gënaar jàmm ko gën ceeb bu neen baatu ko gën góor amadul baat ci këram ndax yooyu yëpp boo ko dee def te yéen ñi yéegi sañseelatu leen seen jëkkër yi mbedd mi ngeen sañseel bari na ci mbedd mi ngeen musóor ba mu col-coli waaw sañse waaye boo yegsee rek féetu di woo karité ni damaa feebar xam nga loolu tam taxul say neex laaj ma la neen waaw mu mel ni kon lan nga yaakaar ni tey moo manqué si jamono jii ba tax li amoon démb mënuñu ko am tey. jàmm ci la ñàkk jàmm ci la ndax boo amul jàmm doo am dara bu njëkk dañuy wax sax ci mag ngi da ngay dem ba ñu ni kii dafa dof kii li muy muñ kii dafa dof booba dara jotu ko da doon sàmm ëllëg doomam ndax kuy sëy ci béréb ba am doom da nga ñaan yàlla doom jooju teral la moo tax mag ñu jëkk ñi dañ daan doon ñeenti jigéen ci kër bu ñuy dem marché yor leget léegi mbuus ngeen di yor wala siwo te siwo bi sax a gën mbuus mu ndax mbuus bi da ngay dox ba yàgg mu fàcc nat bàng yu ndaw yi génn te kër yi yemunu njël yi yemunu nit ñi yemunu nga war a yor leget gu mag dugg ci ni mag ñi daan def boot sa doom rogganti ko ak sëru njaago wala sëru takk téere xaalis dërëmu xaalis ñeenti téere wër ko nga teg ko ci sa ginnaaw boo bootee sa doom mu nangu ca kaw ma di leen gis ngeen di boote kanam du tax kenn am jom di boote kanam du tax kenn am jom mag ñi daawuñu def loolu bu nu masaa di togg ki aye bu toogee ci waañ bi ñett ñëpp fekk si ko ñuy xool li soble ñuy xool li kaani ñuy sob léegi defu leen loolu li ngeen def mooy am ngeen ku leen di waxal lu mu sol tey wala bi muy ceeb ba ndax añ ba doy na waaw am ngeen ku leen koy waxal ci seeni xarit am nga ku leen di waxal ni nga mel ni nga rafete di nga jekke bu dul moom di keneen jaaduwul bu dul moom di keneen moo rëcc loolu ñu bari jëkkër da nga koy nax
koo nax mu teral la li ma la wax sàng ci tëdd gi koo jox ndaw du la ni doomeeraam nga du la ko wax ndax xam na ne fekku la ngay wëyu waaye nag feen nit ki télé bii nga ma jàkkaar lool musta def ay ansam posé seen prix yu mag yi ngeen di def muy taanu ki seen dodd nga ne takkal ma diw il est bel takkal ma ko nga takk ko mu dem nag ba diiñ nag nga yafal ko ni fas ba mu jekk mun la nag man teew du ma dëkk ak sa yaay safuma sa yaay daf ma sa jigéen ñi ndàngam nga daal di wuti kër jox ko jaadu na man de xam naa liggéey ba am kër teral sa ndey def ko fu baax yow nag nga am jomi wut kër def fa sam nawle di ko teral te bañ a fàtte sa ndey man xam naa loolu waaye du ma dëkk ak sa yaay nga d'accord ci d'accorduma ci laaj ma leneen te danaan ma laaj ma leneen maa bëgg sama yaay ji waaw kon nag yaay booy xam naa lii moom tem la buñ ci xuusee rek billaay dañuy mujj bàyyi li nga xam ne rek moo ma taxoon a jóg dañuy ñëwaat ci loolu tem la léegi nag damay ñëw ci li nga xam ne mooy yaay booy est-ce que defoon nga ay album ñaata album nga amoon. bari na lool ay xale bii li ma way rajo Dakar bi rek am naa rajo bu mag bi nga xam ne rajo yi bariwul muy rajo bu mag bi am naa fa lu ma téeméeri way. waaye ay single rek nga daan def. def naa single def naa band def naa lu war a mat juróomi band wala juróom-benn sax ndax ayaa bimba sax ay xale yi muñ leen ku leen juróom njërëm leen def naa li ma wax léegi ni jéggi say tey ma wax ak yéen def naa dëkkandoo def naa yëpp léegi nag xanaa dañ day màgget rek looloo tax ndax ñun tàng boobu ñu tombeel yi ci misik yi bariwul ay booba ñoom ma Seex Mbay ginnaaw bi Maas Juxaane waaw jël na ma Papa Jeng waaw li ma way bari na naa way lu ba juróom-benn wala juróom-ñaar way naa ko waaye mi ngi ñu tëj rek dañ koy tëj rek xam naa ndax xale ya tax waaye nag ma loolu laa doon ñaan yàlla dem ba sunu doom yi di way sunuy way man nag wax dëgg yàlla léeg-léeg nag ñu ngi may bëgg a rey nag ndax léeg-léeg ma dégg way yoo xam ne lu mat ñaari way na dugg ci man wala ñett wala ñeent waaye nag loolu du aayul ndax loolu laa doon ñaan yàlla waaye nag maam xaara ko waxit baax na ci de. waaw baax na ci rendre hommage tuuti. waxal la ne. waaw yaay booy léegi yéen jamono ji nga xam ne yéen a ngi daan way seen paroles yi ni mu daan amee solo lu ngeen wayoon rek téere la lépp jàngale la lan moo leen daan may force yooyu noonu li ngeen daan woyee. man de damaa bañoon defet mosuma ko bëgg ba tax na su ma daan woy jamono dama ndax xel du doy damay dem ci samay càmmeñ laaj leen ni leen kuy woy jamono lan nga war a wax ñu wax ma ko ma seetal la ma ca neex woy ko su ma dee wuy nit it te seq koog moom damay fexe ba xam ko xam ndeyam xam baayam xami bokkam waaye du ma wéeru ci ni borom robb bu soon bi nu mu tudd nga ne ndey ñun la kuy yaayam nga ne Ablaye Diop ma daal di lay woy ci kër Lat Joor daaw ñu def loolu dañ daan laajte ba xam ba boo woyee nit su mbokkam nekkee ca Paris bu déggee bande ba ne waaw man dëkk lii laa bëgg ak diw noonu loolu lañ daan woyee booy woy jamono it ku toog tey nit ku baax dina ne tey da xaar mbay mi man la laal ndax woy bi def naa ci nangam noonu lañ daan woyee jomboon itam ma woy woo xam ne su ko nit déggee dina ni woy woowu de diw woy na ko waaye diwa ko jëkkoon a woy wala diwa moom parole yi mu ci wax jomboon nañu loolu ñun jomboon nañu loolu daawuñu woyee noonu. mu mel ni kon yéen seen jamono da ngeen daan fental seen woy seen bopp seeni woy daawu leen jël ay woyu jàmbur di ko woyaat waaye tey xale yi tey dañuy jël yéen seeni woy di ko woyaat comme ni nga ko waxee sànq ñuy jël seeni woy di ko woyaat mu doon woy yoo xamante ne buñ ko déggee day neex si xol yow mi nga xam ne yaa woy bi nga toog tey dégg ñu woy jël sa woy woyaat ko lan lay def si yow. damay kontaan ndax dama doon ñaan yàlla sama sët yi di woy sama woy bu woy yo baaxul woon ca sama jamono duñu ko woy te nag daf ci am ñu mën a woy ndax sama doom kuy génn gaam mënoo woy kuy génn gaam mënoo woy te woy dafa am ñetti façon gis nga dinaay seen tubaab yi bu ñuy woy teg lu mel ni këyit
ci kii di ko xool comme ñun way dafay am mbaar am njolli am mbëpp am bëfër dégg nga way escalier la da ngay way ci suuf jëm kaw ku ci ne mag ku ci dugg man laa awu xam nañ am na nag ñu ko ciy def am na ki nag ñoo xam ne nag faalewuñu loolu te nag loolu ci la. ñu gis ne nag yéen ñi nga xam ne yéen a fi nekkoon surtout yow mën naa ne tey yow comme ni nga ko waxee def nga fi lu nekk si way nga fi lu ne est-ce que société boobu ñu naan SODAV tamit fay artistes yi est-ce que di nga fa dem di fayeeku say droit d'auteur wala ñu woo la ne la am nga fi temps si xaalis ñëwal jël si ko. droit d'auteur laay liggéeyee. àllarba bu nekk maa nga droit d'auteur. mooy bi ñu woowee léegi SODAV. ndax lu way yooyu ma la wax da ngay gis ko wayu jàmbur moo tax du man rek soosee nga fa couleur nga fa ñëpp nga fa sëriñu murit yaa nga fa ñëpp nga fa pour ku ci laal way woo xam ni moo ko te sa xol mayu la nga ne way wii de diwa ko moom ñu fexe ñun ñu xam na nu koy def waaw maa nga droit d'auteur àllarba. léegi yow loolu lan nga fay liggéey exactement mooy li nga wax. mooy li ma la wax seet way xale olof yi ku ci way jël way woo xam ni diwa ko moom nga jël ko jox ko keneen te neewuloo diwa ko moom wala baat yi ma ci am moom way waaye maa ki def baat sàngam man boo ko waxul ñun ñu seggal ko suñu bopp. léegi loolu bu ngeen ko seggee ba pare yan daan ngeen di teg ki nga xam ne moo jël wayu jàmbur way ko te waxul. bu nu ko woo dañu koy woo wax ko ne ko wayu yi nga way de bi ñu ko dégloo am na ci loo xam ni moomuloo ko su ci d'accordee baax na su ci d'accord nag sa boobaa ñoo droit d'auteur koy lijjanti waaye ñun li ñu sant dinañu ko wax. léegi bu ngeen ko waxee ba pare moom dañ koy sanctionné day fay xaalis day fay borom way bi wala. waaw loolu dégg nga man la loolu nag droit d'auteur noo koy wax ak moom bu ci loolu waree mu def ko bu ci tribunal waree mu def ko su ci droit d'auteur topp war ci waaye ñun li ñu sant mooy seetal ma wayu xaar mbay bi ban wayu la ci dugal ci wayu jàmbur te way woowa nag neewul xaar mbayam moom wayu waaye maa ci dugal yii baat waaw. léegi nag dama bëgg a ñëw ak yow ci li nga xam ne mooy musique gu démb carrément musique gu démb ni mu meloon man daal bëri na ñu bëri ñoo xam ne ñu mel ni man ñoo xam ne boo toogee di déglu musique gu démb tey Cheikh Diop mi nga xam ne mooy sama caméraman génération bi la xale bu ndaw la waaye man dama ko seetlu moom du déglu mukk musique gu tey rarement ngay dégg mu jël xale yi fi nekk tey di ko déglu dama koy tooñ sax naan ko yow ni nga yàggee mu naan ma ñi daan wëy démb la ñu daan wëy ñi fi nekk tey wëyutuñ ko lan moo waral loolu. loolu da ngay seet léeg-léeg nga seet garmi na biir da nga koy seet dinay teg woy yi waaye dinay teg ngéwal de dinay teg woy yu dëgg de wala nga seen ndey mbuub dinay teg seen woy yi de waaye dinay teg ngéwal de ndax woy wu sax day tax nit yaramam daw sama doom kenn nayul ku ne wax la nga moom noonu mu teral la waaye fekk jaabur bi dem rek nga ne kenn mu tudd kan ñun la Ablaye Diop rek nga way du tax kenn ma yàlla lam te looloo bari nag léegi looloo bari xew yi sax di nga ca dem jóg ci sa kër ne man daal meer xaar mbay su ma demee léegi dinaa ko may téeméeri junni waaye boo ñëwee ñoo xamul dina ñu la tatafu ba dooma may baa dooma gis te loolu day yàq te ngéwél dafa riis boo ko tegee ci yoon bi laay doo mën nga am sa wërsëg waaw. ndax dañoo gis yéen woykatu démb yi ku mel ni xaar mbay tey bu ñëwoon sa xew wëy la sa sidditu yaram day daal di taxaw sa yaram di daw say karaw yaram ne saa yi ndax li tax day dugg ci sa famille dugg ci sa comme ni nga ko waxee dugg ci yow ba mu jeex tàkk ba bu la wëyee rek yow li nga yëg sa yaram beneen affaire la wëy nañu nit ba mu yëkkati këram maye yëkkati caabi oto maye yëkkati ay oram maye ba desetul dara wëy yooyu ni mu daan def si nit gisatuñ ko léegi. waaw moom laa ne amatul dañu dem Fuuta woy ànd ak Samba Diop leele ci ensemble bi ñu demee Samba Diop di woy leele benn xaylu góor bu day nii jëm ñëw ba ci moom dagg nopp ba jox ko dara ji sanguñu xam nga loolu mooy woy daf ko woy ci fa mu bokk sama doom boo bëggee woy nit da nga koy laajte bu la teralee ay bokkam teral la ay bokkam kontaan loolu nag wax dëgg yàlla bareetul nag li nga ma laaj bareetul de woy woo xam ni da ngay wéet dara jibul nga woy rek loolu nag moom bareetul loolu nag doom mooy solo bi
fekk nit ci mbooloo toog ay sabar newu fa musique bi newu fa tama newu fa bongo newu fa nga jàkkaarloog moom diwa la jur diwa ko jur diw moom moo dem kër diw juru fa diw kooka am diw loolu bareetul. tey yaay booy li ma la bëgg laaj kay maa ngi ñëw damaa bëgg jox la micro bi bu dee baat bee ngi fi ba tey bu dee kàttan gi may na la ko ñu ñaan la rek nga wëy woo xamante ne rek wëy benn wëyu taggaate rek nga wëyul ñu dama bëgg daal nga way. da nga bëgg ma way baat man gi sax mënatu fi ndax doole ji dem na waaye fit wi nag a ngi fi waaye doole jee dem waaye damaa juddoo foo xam ni fii ki Tëngéej ñu di samay maam yoo xam ne seen maam fi indi sama maam muy Kër Watar Ngoone Jaag duma way sax waaye daa la wax ni la Matar Ngoone Jaag si la Mayoro Ngoone Jaag si la Jaaju Ngoone Jaag si la Gilaay Ngoone Jaag si la Matar Ngoone Jaag nu jox ko jigéen ju baax ju naan jama mu tawloo ca sooda teg ca martu yaay papa jang teg ca fàtte ka yaram timbe ak Fatou moom mi dem barki dem boo njaay loolu doy na loolooy way waaw wallaay yaay booy nag rek dañuy ñëw ci li nga xam ne mooy sa nomination bi nga xam ne bokk nga ko fii nga xam ne mooy biir Sorano muy l'ensemble lyrique traditionnel du Sénégal du Sorano plutôt nga nekk fa kilifa biir Sorano ñu dem ba di la woowee reine mère boobu lan lay tekki. xanaa day tax sax man ma sawar ndax nit def nga wax ko day rafet day tax xolam sedd. Sorano googu dama faa nekkoon ak samay rak nekk fa ak samay nijaay nekk fa Amadou Ndiaye Samba Jabare Ablaye Naar waaw ñu nekk fa am ab Ali Baata Mbuub ñoom Fambaye Diop sama xarit ba ma daan àndal ñu nekk Sorano suñuy doom fekk suñuy rakk fekk nu fa ñoom ma jooju ñing fekk nu fa da nga ñoom Soda Fall fekk ñu fa ak Bambara ñoom Tante Fat Sakho ñoom Fanta ñu fi nekk fa ak ñoom laalo ñoom ñëpp ñu ne fa nekk ci jàmm di fa di ree xëy na nag ca wëlooru way waa tax ñu def loolu waaw ndax nag ñëdd baaxul te xëy na loo def too doon te def ko du ko ñàkk ñu ne ay la yéwén kii de wax dëgg yàlla mérito na lii looloo taxoon ma di ko def. laaj ma leneen damay daaneel man tey bu ma la laajee ci nga xam ne ñoom nga nekkandooloon biir Sorano ku ci mel ni ma joojo ñing ku ci mel ni Fatala Ndiaye lan moo doonoon seen relation yéen ñi nga xam ne yéen a bokkoon di liggéey nekk seen génération ngeen nekkandoo woon naam yaa leen magoon tuuti mais ngeen nekk nan nga nekkandoo woon ak xam nga groupe yi ñuy def yàgg na ak clan yàgg na du tey rek ba ñu faa nekk ba yàgg ñu wax ni nañu seet Onda fekk am ñu fa ne am ñu fa nekkul am ñu ne ca xale ya Sorano am ñu newul Sorano te fukki ndaanaan yeeg ñeent war a way guna yooyu nag li ma leen bëggee ci loolu ci la jëkke muy ku mel ni Fatala Ndiaye mi nga tudd ku mel ni ma joojo moom dañ daan wax sax ni ñoo bokk ndey ak baay ndax déggoo way ku mel ni Daaru Mbay ku mel ni Soda Fall booba tàng ñi dañoo ne fii ñii newuñu fii ca xëccoo ba nag ba ñu waree xëccoo ñafar ak yow da nga leen di yëg ba ñu waree xëccoo awu ya ak ñi war a way man ñooñu man la ñu awu ma jël première rajo lay waxee di fu na lay génn maa jël première njuga ja nga ci topp njaga mbay topp ci guddi googu lu ma jàppoon na xale yi ñooñu ma leen limal lu ma leen jàppoon ba léegi dafa raw ndax booba man la ñu faral te dafa am bis yoo xam ne ku faral yawee sa xarit te bis yooya ñu ne nañ leen xëccoo Onda te ñu ne bu kenn way kenn ku dul Onda ma joojo Fatala Soda Fall Daaru Mbay Fatala Ndiaye man la ñu aw ma jël première keroog ba may xëccoo waa Siya ñu jëli xale ba ñang te mu daan way wayu sabax Medina sabaxi te mu gaañu man lañu maa jël première keroog bal laa sànni
xale yi ñoo góolu bal ba moo tax bi may woy ma ne bal góolu ba amul ku la góolu doo am dara xam nga ñooñu nag tey bu ma toogee ba di nefi dama leen di ñaanal yàlla ak ñi leen topp du ñoom day Faatu Njaay di samay doom di samay xarit dana ma topp di defanteeg man lu baax di waxanteeg man lu baax wax dëgg yàlla defanteeg man lu baax di waxanteeg man lu baax samay doom yu baax lañu bu tëbaskee ñu jëndal ma xar ne ma sa tëbaski bu koor jotee ñu dajale gën di yére ni ma am solal xam nga ñoo dama leen di ñaanal yàlla may leen wër ñoom ay da sàmb xale yi titi mii ñoom ñëpp titi kër bi ma woyee xale yi muñ leen ku leen juróon yërëm leen dafa xëy si rek ñëw fii ni ma maam xaar way naa ko te morso bu tuuti la ci jël waaye loolu ni mu def ni ma safe dafa ñëw ba ci man wax ma ko ndongoloo bi mu woyee làmb ji dafa ñëw ba ci man fu ma ko mas a fekk mu jox ma ñeenti junni ni ma maam gëndeel essence xam nga yooyu day tax nit gën a kontaan ci yow gën laa ñaanal waaye xale yooyu ñoom mu mel ni Fatou Géwël xale bu baax ci man la xale yi daal mënuma leen fay dama leen di ñaanal yàlla ñoom ki ne laam ñoom Fatou Géwël xale yooyu seen jamono yal na ko yàlla def ci dara yonent bi yàlla bàyyi leen ak seen baat yàlla may leen wér yàlla yokk leen ci dara yonent bi lu nu am ci way yal na nu am lu ko raw ci barka Muhammad. kon yaay booy bu ma la déggee ci say biir wax dafa mel ni kon biir Sorano dafa amoon xaajaloo dafa amoon ñaari parti ñii far fii ñii far fee. de dama ni la dafa am ci way ñoo xam dañuy liggéeyee Sorano am ñoo xam ne liggéeyuñu Sorano su way amee nag ña ngay liggéeyandool ñoom nga mën a wax ñu awu la bu fekkee way la yu dul Sorano nga dem di ko way ñu def fay sa xaalis ak ña nga jubal ña nga nekkal miinanteeg ñoom sa way nga xam ne boo juumee sax ñu mën ko yeggale ñooñu ngay woo loolu laa la xam nga tey su ma doon way bàyyi fi ñooñu te ñoom miin sama baat lu may way du baax ndax damay way aw ni ñu aw ni waaye mosuñu tàggalikoo mosuñu am benn naqar barke Serigne Babacar mosuñu am dara lu dul teg ña fa ne kilifa ñoom war a jox kilifa ñu jox leen kilifa ba fii ñu toll ca ne Sorano jàmm fa am ñoom ñëpp. dëgg la kon biir leeral nga ni biir Sorano yéen ñëpp benn genn woon dëgg la ba léegi. dañuy ñëw nag dañuy jógee foofu dañuy dugg ci li nga xam ne ndax ki ma toogal nii dafa riche dafa riche lool laal ci woy wi musique bi laal ci li nga xam ne mooy làmb ji dañuy daal di dugg nag ci li nga xam ne mooy làmb ji fan nga dooree ci làmb nan nga ci duggee. xanaa Tëngéej gii ma dëkk dëkk fekk na jaay songaan géey dëkk fekk Mar Jaxate dëkk fekk Gàmmu Géey dëkk fekk Daam Jaxate fii laa ko jàng fii laa jàngee su mbapat amee waa Mirina ak Kew leen ñu daje fii ki jokkul wër géej gi way mbapat tey tax mbëram fii laa ko jàngee. dëgg la bi nga ko jàngee fii nan nga def ba dugg ci làmb ci carrément. booba làmb way làmb dafa am ma nekk ak Fambaye Diop ak Ndey Ngom Bambilor yaayu Njuga Jeng ak Njukku Cuun booba ñun ñi ñooy way làmb di ko doxale ki yoon ndax bu njëkk làmb boo koy way da ngay way pour ku góor ki mer wala mu am jom ba mën a bëri ndax bi may wax naan bàyyi leen seen yaaba gi te laale ndax lii bu doon làmbi jigéen sax jeex na góor goo ko wax soo amee jom fippu nun loolu lan daan waye làmb teg ko ci yoon booba bu si jaañ marim jom maxtaari Fatimata Jóob bi mariyaay ndoy bann ngoon na sa mi ci gijjëw kooku ma woon màkk ñaari yoon booba moo yor làmb ji nekk inspecteur police ñoom Ablaye Naar ne fa ñoom Tafa Njaay ne fa Mansour Mbay ne fa boobu li ma lay wax doom yàgg na may way làmb ji maak Faa Mbay ak Ndey Ngom Bambilor Mbay Géey mii toog Moustapha Géey mii daanaan bu ma basaa way gaynde lay doon ku mu jub dafa ne moo la man booba way làmb dafa am sama doom làmb du wayu njong làmb di wayu céet làmb di wayu dëgg ba mu neex la maa ngi dégg ñuy way woo xam ne ma Fambaye Diop a ko way Jabu Sekk ñoo ko way say xale ba jaañ ak ñoom Kumba Waali Jaañ ban way la Mbaarik Faayaama
maa ngi leen dégg ñuy way mbaari faayaama maa ngi koy dégg ñooñu ñu ris lañu ko wayoon. waaw loolu nag doo ñu ci ñëwal nag yaay tey dangaa bañ a way nag. dégg nga maa ngi dégg ñuy way aatu réer na aatu moomu laay laaj fi mu ne. moom la ñëpp di laaj. waaw ndax man yaati wax dëgg yàlla xaw ma fu aatu ne. doy na waar. waaw waaye tënge gi doom fi laa jànge wayu làmb tama ñoom yaay bu nu daan way day neex. waaw nag yow bëgg nga wéyal ñu nag yaay booy. yaay booy wéyal ñu nag. ma defaraatal la sa kol bi nii way yooyu laa bàyyi tama ñoom yaay dañ daan wax. géejoo nga riire gis nga sama baat bi. géejoo nga riire meri na waajoo mooy ku leen bañ yàlla na dee laay laay la laa loolu sama ñoom yaay daan wax. macha allah lii laa bëggoon dégg baat bi. wuyu làmb doonoon comme ni nga ko waxee doon li nga xam ne dafa waroon di yokk jom ki nga xam ne mooy mbër mi di bëri tey Xaar Mbaye bu duggee ci làmb jël micro di woy mbër mi lan la war a yëg. mooy li ma la wax donc da ngay woy mbër mi da nga koy ñaax boo ko woyee ñaax ko yaramam daw waaye xam nga nit nekk ci te sama doom neexul ba neexul waaye mbër yi it war na ñuy wax ak ñoom ndax bu njëkk mbër ñu ne wula indi pantalon ci géew bu yem fii ñu xëcc ko sama ñoom nijaay ak ñoom Falang ak ñoomin Mbaye Guèye Ndiaye ak ñooñu day ak ñoomin Ousmane Mbeng Mbaab ak ñoomin Bekkaay 3 ak ñoomin Fallaye Balde ak ñooñu day daaw ñu def loolu. maa ngi fàttali ko am na benn mbër bu tuddoon Baba Gaye te daan ngemboo lu war a mat fukki sir bu jëmee ki làmb ju lu mat ñetti tàmma ñu ko topp ñaan ko Baba looy laaj mu naan lee ma wax ko xale yi topp ko léegi xam nga lu ñu jàng pecc xam nga lu ñu jàng bu jëkk soo amee yoon ci bër da ngay bëri léegi bala ñoo kontaan ne kaawute naa ko ñoom daawuñu def loolu. maanaam ñoom dañ daan bëri dëgg. dañ daan bëri te dañ daan cabax. manuy maa ngi jëkk ya dañ daan cabax seen loxo lañ daan def kaani seen wey di bëri ak yow di la cabax te mosuñoo dellu ginnaaw te kat boobaa amuñu ci xaalis bi déedéet. te fi mu ne nii wee sax dañ ko interdit si li nga xam ne mooy bëri bi waroo ko am. waaw booba ñoom noonu lañ daan def te boobaa amuñu lii. ay fanweeri junni ay téeméeri junni ñeent fukki junni juróom benn fukki junni lañ leen daan fay tey ngay fay téeméeri million xam nga kon wute na waaw te dañ daan bëri ki jom ndeysaan maa ngi ba sama benn càmmeñ ñu di ko Gàmmu Géey dafa bëri ji Kawlax loxo bi simiku muy am jom ba léegi bëri na ba ni mu gaañoo dafa am jom loolu mooy bëri doon bu njëkk mbëri dañuy watu àlla boros def ren di seega puudar bu weex def dàkk ëw téere tànk yu xong ak yu weex sulli moom lañ daan def di bàkku mu doonoon lu daan taaral làmb. waaw mu daan lu taaral làmb amatul léegi ku ñëw pantalon nga yoon di sol fóotar def affaire playboy. waaw def playboy doon def playboy waaw loolu da amatul woon xëy na loolu moo tax am na ki nag ba tey ñu defee tuus. ñu ci mel ni ñan tey ban mbër nga ñu mën a wax ni ci làmb ji fi mu toll ni mbër mi bu tuusee ñu nga gis si tuusu démb. dañu may wutal ku ma faral te ma gëj na maa far ci mbër gëj na maa far ci mbër ci Moustapha Guèye xoolal gëj na maa far ci mbër ci Moustapha Guèye ndax moom dama ko bëggoon di ko way Moustapha Guèye dama ko bëggoon gëj na maa far ci Moustapha Guèye keneen ka ci topp du sama mbër dama ko sopp muy xale bi nuy wax sëtta sëtta xaw ma waaw. Mbaa moom ngay wax ni bu tuusee nga gis ci làmb du sama mbër waaye ni muy bu fëggee ci aaya ji ba ëlbatiku dafa yëngu ci man dafa kii ànduma ak moom nag du sama mbër amatuma mbër barke Serigne Babacar Moustapha Guèye laa ci amoon ci mbër bàyyi na bëre amatuma mbër waaw. jamono ji nga daan woy bu Moustapha Guèye daan bëre Moustapha Guèye ni ci làmb gi di bëre ngay woy yow mi nga xam ne yaay Xaar Mbaye ma jaaga taxaw
di woy ki làmb ji nga xam ne Moustapha Gueye koy bëri te muy sa mbër nan nga daan mel. suma masaani mooyaane mbëre ku man sa morom danga koy door mbëre laay bani jàmbaar saa yu xaramate keroog ku yaay jàmbaar mer ngay fanaano Moustapha mbëre booba loolu laa koy wax. Ndeysaan kon daal Moustapha Gueye moo nekkoon sa mbër waaye xam naa ne fi mu ne nii Siteu mooy sa mbër. dama ko sopp dafa yëngu dafa dama ko ay façon laa sopp waaye du sama mbër. yaay booy nag ñu gis ne fi mu toll nii daanaka mën nañ ne yéen a tëye woon seen génération boobu yéen a bu ñu nee tey Adja Xaar Mbay ne ndeysaan du yaay kat yi bi nga xam ne moo fi jógee bu yàggul ak ndikku cuun jamono jooju niñ daan sentiré wayu làmb mu mel ni yéen a ko tëye woon ndax gisatuñ loolu. waaw dangaa tudd léegi nag koo xam ne maa ko jur du yaay kati fekk ndey maa ngi moom ñoo bokk baay bi mu dee wax naa ko ci rajo bi dafa doon woy te it fayewul woon woy mën a woy dafa doon woy fayewul woy mën a woy surtout làmb daf ko defoon muy façon am waaw ndikku maa ngi ndey ma woyandoo waaye bu fekkee woyu làmb la ci fii gunóor yi toll ndikku mën na woyu làmb waaw mën na woyu làmb torop daana ànd xale bu mën a woy Ndey Mari Njaay Gawlo kooku kenn werantewul mën a woyam waaw Ndey Mari Njaay Gawlo kenn werantewul mën a woyam waaye làmb ji daal moom la ñu war a segg may wax tam ni làmb ji moom itam dafa mel ni lu féete boor. ci naka. kay xale bii doom yàlla na nga dund. làmb ji dafa am ñu ko war a woy ndax askan yi ñoo bari séeréer saa ngi fi olof yaa ngi fi daan woy làmb ji ñoom dikku ci ñooñu ñu ngi fi ma ne leen war ndoxaloon naa leen xanaa mënuñu def ko ñetti pàcc fu séeréer si woyee ndax am na séeréer si lu ñuy woy te Sénégal yi dégguñu ko Sénégal am na lu ñuy woy te séeréer si dégguñu ko am na lu ñuy woy te tukulóor yi dégguñu ko suñu ko defee ñetti pàcc fu séeréer si woyee ci combat nangam bii premier combat wala deuxième ñu jox xale yi ñoom Soda Fall xale yi ñoom Jaaro Mbay xale yi nan leen daan def ñu woy bi ki topp ci première bi jox ndikku mu woy ci ki topp ci troisième bi ñetteel bi ñoom ñëpp ñu am waaye làmb ji léegi xale olof yi bokkut. dafa féete boor dafa féete moom loolu ma maa ko wax nan ma woo dig dégg nga dañ ko war a def noonu te xam naa li ma wax ñaawul de ñu def ko ñetti parti bu ñuy woyee lii ci premier ku ne am sa wàll waaye xale yi léegi du ñu ñëw sax ci làmb ji te pour ñu ñëw itam da koy neexal ñoom ñëpp ñu mbokk ndey bokk baay nekk ci seen làmb way ku ci sa wër la ci sa am sa wër sa nga jël loolu wàññiwul dara waaye xale du ñëw sax ci làmb ji te xale nag olof la ñu nag olof la ñu comme ni nekk nii wii waasa nekk nii li wii waasa nekk nii waaw léegi dinaa gis làmb ji bu njëkk man ba may way ndax tamit léegi-léegi ñoom ñu def erreur dégg nga ndax yaa ma laaj dëgg te dëgg dafa wex ndax dëgg dafa mel ni ab góom kaani ko ba noppi ganaar cof ca day mitti torop kon noonu dëjee booy woy nit ni man ma di la woy yow ci làmb ji dama la war a woy ba woy ba làmb ba woy wa sax ba ñu xam ne man yow laay woy waaye maa ngi lay woy wi yëggagul ci biir sa woy ma woy ci kii woy ci kii woy ci kii bala ngaa làmb pos ba di ma may woy naa keneen kooku ma di ma bëgg a may ma woy keneen kooku di ma bëgg a may ma woy keneen doo am xaalis parce que woyoo direct waaye ki nga woy muy fulla nga ni diw mii laay woy wax ko na mu juddoo taxaw nag am surtout woy ko mu taxaw nga taxaw bañ ko la mere ku la ndax fekk ñu ngi wut ku la mere nag doo def lu baax mooy yéen trop au nom de Dieu dégg nga da nga koy woy ba mu sax kooka may la ay xaritam may la bu la neexee bu woy wa yeggee nga woy keneen waaye benn woy nga bëgg ci woy ñaar fukki nit non mënul ne du bari xaalis
maanaam daal d'accord ci génération bi ni ñu téyee làmb ji ak ni nga xam ne noonu la ñuy wëyee ci làmb ji am na daal lu la ci neexul. bëgguma ko bëgg naa ci ni ñu téye làmb ji ñu ko téye ñëpp nit làmb lañu nit ñu war a téye làmb lañu nit ñu xam làmb lañu ah li ki des rek mooy ñu séddale way yi tu séréer si way fii xale yi olof yi way fii ndiko ak groupe am way fii xale yi am nañu seen groupe maa leen yoroon mag laa léegi mënatuma waaye ñoom Soda Fall la ngi fi ñoom Ndeye Fatou Ndiaye ngi fi ñoom Kinda Laama ngi fi ñoom Daaro Mbaye ngi fi ñoom Fatou Géwal ngi fi ñu ëmb ñooñu ñu way ñoom tam ñu way seen groupe bu ñu fa jógee ndiko ak ni mu tollool jamono way seen groupe nga xam ne kenn du ñàkk waaye xale yi dematuñu làmb ndikku yàllaa def làmb nekk ci deretam ndax ndeyam ndax ba moom doom juy way noonu itam day def ni ndikku def waaw waaye nag sama doom arte li ma wax est-ce que du dëgg. dëgg la kay dëgg piir la waaw dëgg la kon maanaam tey bu ñu delloosi woon ki nga xam ne tey muy Ndickou Thioune ñu ngi fi jot a lim léegi ku si mel ni Fatou Guewel bu ñu leen delloosi woon may leen place ci làmb ji xajal leen jox leen place ba ñu moom ci làmb ji tey bu ñu ci nekkee yow di nga ci gis sa bopp di nga toog seetaan leen sentir ne ah man kat làmb delluwaat na fa mu nekkoon. waaw bu ñu ko defee dinañu ko xale yi dinañu ko def. ndax xale yi xam nañu woy làmb xam nañu daaju làmb dafa am daaj ñooñu nga ma limal bu ñu leen ko joxee jox leen seen cër te it di leen jox di leen fay di def nan Bassirou Diagne daan def ak ñeneen ndax ku fay mbër fay géwél war a fay waykat daal déggoo ma daal ah ku fay mbër fay géwél war a fay waykat doon rek na dem bu woyaanee baax na. loolu itam ñu fexe ñu seet ko nanu jël xale yi wax ne dina jox kaase waaw kaase du kaase tudd di leen jox kaase ni leen seen kër nangam na ngeen ñëw ñu def ko ñetti groupe fay séréer si seen kaase fay Ndickou Thioune nag ay xaritam kaase fay xale yi seen kaase xale yi xaar mbay yoroon groupe bi waaw defal loolu na def loolu seet kon laa bu del si ay ci ñu fii moom fi nga ko waxee fi nga ko war a waxee bu soobee yàlla ñu ci war a jot ñëpp dinañ ci jot yaay booy may ñu ci woyu làmb may ñu ci woyu làmb wax naa leen léegi kaaro yàlla dafa am ku ñuy daaneel mooy ban bàyyi leen seen baat bi mënatoo waaw kii baat bi bàyyi leen seen yaaba gisal nga baat bi moo baaxul bàyyi leen seen yaaba jitalaale gis nga baat bi baaxul dëgg la ndeysaan yéen seen jamono amoon ngeen cachet torop mooy yéen Alioune Sarr gis nga bu nu masaa dajale bëri sax ñu ñëw di bëri nu ngeen ko tuddee am na bëri yu déedéet am na mbër yu ñëw jóge ci àll bi di ñëw ay tournoi yi Alioune Sarr daf ba daan woo wax ma kaase ma wax ko maa koy way maa xale yi dem naa ci way fu ne Canada fu ne dem naa fa ci way waaw dem naa Nigeria ci way dem naa Canada ci bëri yii ba ñuy dem Nigeria ba ñuy dem Canada Moustapha Mbaye Guèye lan dajal ak maam góor gi Njaay ñoom duuba lees ñu ànd ak ñoom dem man du Njaay Rose Njaga Mbay booba Tijaan Daali la ñu àndaloon Njaay booy masul làmb mas na am njëriñ de li ma la wax rek nañu ko def ñetti pàcc jox xale yi ndax day delloo si làmb ji da koy delloo si nan delloo si xale yi làmb ji am pënk comme ni ñu delloo see mbëri delloo see ci kilifa yi ndax ñi yor làmb ji ak ministère bi ko yor te dawu ci dara ku ko wax lii ba wax dina ki d'accord ñu defar làmb ji mbëri itam di ngemb sàllar ñi ko kooku xale ba laa gis léeg-léeg mu di ko def Siteu moom dama ko sopp moom affaire am laa sopp Siteu dafa yor sama saar dafa bi sama ngune damaa rakkaaju Siteu dafa rakkaaju dama bëgg nguneem kii laay gis mu di ko def léeg-léeg te xam naa kooku sax fa mu kii tax muy kii mu ko dati waaye ki Moustapha Guèye jox ay bagaasam léegi Gris Bordeaux léeg-léeg dafay ngemb léeg-léeg dafay dinay ngemb waaw te ngemb yooyu dafa ci am dafa baax
dafa baax non bëgguma tudd mbër yi parce que duma awma ci mbër awma ci kenn ku may mbër Moustapha rek mooy sama mbër waaw samay doom lañu nag dinaa leen tàccu bu ñuy bëri sax loolu léegi damay tër ñu xale yi tëj leen ma ndax damay bëgg dóor yi waaw bi may bay itam bu ñu dee dóor damay muuru bëggu ndax xol samay xarit lañu ñoom ñëpp samay xarit lañu waaw waaye daal nan defar làmb ci nan ko defar ci ñoom kilifa yi defar ko ci waykat yi ndax tam réew mi toj na te gune itam wax na noonu war na noonu lu ñu jënd guro. yaa ngi nga tudd léegi ci sa biir wax koo xam ne mun naa ne tey su ma nee icône nga mun naa ne moom it icône la fii ci réew mi ak ci bitim réew yëpp doonoon ko ñu sopp di suñu papa Doudou Ndiaye Coumba Rose lan moo doonoon seen diggante yéen ñaar ñu koy ñaanal suuf sedd ci kawam bu baax. yaru am jom am fulla tubaarkàlla bëgg njabootam teral njabootam Doudou Ndiaye Rose lu nu masa may ci lu mu tëgg da koy xaaj yoog noonu jox nu baa mu may nu ko Doudou Ndiaye Rose mësuñoo jaay dara bu ñu xam ne ñun ay jigéenam lañu ñuy sunuy càmmeñ mu dinu toppatoo dinu seet dinu defar ki ma waroon a laaj teg ci mooy Mansour Mbaye Mansour kooku nag daanaka sama ngune yëpp ci programme am laa ko defee booba dafay jàkkaarloo. dem na ba ñu bëri di wax ni sax yéen ñaar dafa am lu ngeen bokk ndax mbay gi. waaw dafa am lu ñu bokk bokk nañu géwél gi deretam ñëw na ki sama deret ndax Amadou Mbaye Maodo baayam may na sama papa soxna mu am ca Ousmane Mbaye mu tudd ko Ousmane si am ca Ami Kolle Mbaye du tudd ko Ami Kolle si mu Sëriñ Babacar xam nga kon bokk gi ñëw na waaw ba pare nag jukkoom muy nit ku baax du nit ku nu attan te ñun ay jaabalaa wala ju mel kataba sunu groupe bu nu ma saawarante daf nuy woo kër ndey déggen wala mu woonu kër ndey anta rayal ñu xar jubale ñu ñun ñëpp may nu xaalis te loolu lay def ba léegi moom yéen ngi ñaan yàlla bàyyi ko fi bëggul lu ñaaw du wax lu ñaaw du def lu ñaaw bëgg njabootam bëgg nu di nu teral di nu may alalam di nu yedd ku ci jaar ci fa waru la jaar mu woola ni la fi nga jaar du sa yoon waaw loolu nag defe naa moom daanaka bareetul mag ñu koy def nit jàdd nga ne ko nga woo ko ndax bañ mu xas la man soon nag bañul ko ci wax lu ko naqare bañul ko ci wax lu ko neex ak lu ko ci naqare la yemale ku newul ci dëgg mu wax la ko ñu ñaan yàlla may ko gudd fan may ko wér-gu-yaram ñoom ma Seex Mbay moo ma daan tëggal lu ma woy sëñ Babacar ak woy yi ma woy yëpp du ci yëpp man moo ko tëgg ma Seex mën a tëgg waaw. ban woy moo la gën a neex ci sa woy. bari na yi ma ngi neex bari na waaye li ma wax sëñ Babacar ndax sëñ Babacar dama ko boole ki sama deret dama ko bëgg sañu ma ko. noonu dajee dama ko bëgg c'est-à-dire dama bëgg sëñ Babacar. ku la koy tere ku ko tere xam barke Rasulullah parce que ku ko tere parce que gën a laa lay jox. waaw nga naan ko rek daal di kii. dee sëñ Babacar. li kooku li ma ko wax neex na ma torop waaw ndax li ma ko wax daanaka woy pare la ma feeñoo dama tëdd ci hôtel bi. am sawye bu sëy Tiijaan ñuy wëji fa ma dégg wëji fa bi ma ne kii day xanaa ki ko tax ñu wax lii mësul gëmmu bëtam fajari pari ji ak mii riir ki tax ñu di ko def yàlla rek la xam ak yonent bi ma ñëw fent way woowu ban way la may ñu ci koy waxee biddanti woo soo biddanti woon du baax biddanti woo bokkewul ak mbayoo Xalifa Roqee Njaay Babacar Sadiq ñetti way laa ko way waaw kooku nag moom dama ko bëgg njabootam di ñaan njabootu Seex Seydi Alaaji Maalik gépp nag doom ak sëtaat laa wax yàlla leen yàlla may jàmm ñi ci suuf yal na dagg Rasulullah ak seen maam ñuy dund yal na leen yàlla yokk ñu am ay téeméeri at ci daraja Yonent bi
di sant waa Kër Maam Borom Touba di sant waa Ñaseen di sant waa Laayeen di sant ñëpp yal na leen yàlla may jàmm li nu fi bàyyi yàlla na ko yàlla gën a dëgëral ci barka Muhammad sëñ Babacar nag mooy sama sëriñ waaw mooy sama sëriñ waaye maa ngi ñaanal ñëpp di ñaanal njabootu Maodo gépp di ñaanal sama baay bi fi nekk tey ñoom ñëpp yal na leen yàlla may jàmm. yaay booy ville de Rufisque lan lay représenté pour yow. ville de Rufisque. Tëngéej gi nga dëkk lan lay représenté ci Xaar Mbaye Madiaga Adja Xaar. xanaa ñëpp bëgg ma Tëngéej gi sama doom bu la suukar tàggoo ci sa kër di la maa ngi seeti ndox bu ko tere bàyyi ko bu dem bu yeggee rek bu del see yeggul déggoo ma de lu ma la wax. bu yeggee bu del see yeggul moo am ndax bu yeggoon say. Tëngéej gi mënu ma leen fay nu ma mel ñooma su ma nekk naqar nga nekk naqar su ma nekk jàmm nga nekk jàmm su ma nekk ci kom pour jàkka yi dara Tëngéej gii nag laay ñaanal yàlla mag ak ndaw góor ak jigéen ñoom ñëpp yal nañ fi yàlla bàyyi te barkel leen ñu ne ci suuf si yal na leen rasul lay teeru doom Tëngéej gii booy sama Paris dégg nga xam naa la France Tëngéej la France mooy sama France. lan nga def Tëngéej lan nga def si ñoom si population wu Tëngéej ndax dañ daan faral di wax naan nit ki fa mu dëkk kenn du ko fa lalal basang surtout star yow nga dëkk biir Tëngéej ñu bëgg la teg la ci kaw comme ni nga ko waxee loolu noo ko liggéeyee. li ma ko liggéeyee mooy dama fee nekkoon nag ay nit ju baax yàlla xiir leen ci politique ku mel ni Badou Mbengue Njaga Mbengue may gi mi ci siin mais si lay njaayu doy ma sàmbi njaayu doy defal na ma ki Tëngéej ci politique lu ne ku mel ni Mbaye Saak Diop ma sàmb na bal jàmboor jooj kuréngu yëg tàkk kuréngu yi ma tar ak bële kuréngu yi musa bëri saamaan ma tar sàmba ne ma jëleen saa naar mi ci gay ga Diop ma ba sa ñoxo booy jigéen Diop nga laak farba ma sàmba ñe ma jëpp kab la sa gar la bàyyi ma sàmbaram baakel njaabe mba yaay maa jigéen soo mi nu jox ma marga sama ak mati jaar ak faam bu ñu nekk fii di politique nekk feek Maurice Guèye nekk feek Ousmane Socé nekk feek xale yi ñëw ñoomeen Mamaya ñoomeen Njawar Touré ñoom ñëpp ñu nekk fi ñoom Daouda Diang ëmb ma xam ne Tëngéej laa dëkk ju di ma teral ñoom ñëpp looloo tax Tëngéej bëgg ma libu gi fi ne ñu ci bari ñoo xam ne maa woy seen kenn di ndey am na ko ñoo xam ne maag seeni bàyyaandoon ñu di ma teral di defanteeg man lu baax sonnu ma daal léeg-léeg nit ni ma Xaar lu tax wootee góoro Saraano man leen su ma newoon Saraano lang ñama woowoon ñu ñëw Saraano ñu ngi ñëw fii da nga xam ne su ma leen woowoon Saraano jox ma ko ñu ma koy jox fii te dem naa ba doon mag te ñëdd baaxul waaye da nga xam ne su ma taxawoon Saraano ni der way wala ma woote ñu fekk si ma ñooñu ba léegi bu ma ñu ngi fii ki Tëngéej ak Ndakaar ak Ndar ak dëkk gi ak réew di ma teral waaye nag fii ma toll fu ma posé perruque sol pantalon soli sabo dina garaaw de. taxaw ca Saraano gën xub xaalis day garaaw de. dina am ñu ma jëppi waaw. day na waar. dina am ñu ma jëppi doom moo tax ma yam ci ñooñu bàyyi wuju ma xale yi bàyyiwuñu ma mag ñi bàyyiwuñu ma samay doom a ngi fi yu baax ci man samay doom a ngi fi yu baax ci man waaye nag maa ngi sant koo xam ne nag dafay sama xarit torop xam nga luy xarit lu mu xam wax la loo xam wax ko te du ko yàq ak ay jaabalaa wala loo wax ñu waxal la sosu nag lii kii ma tuy réew mi waaw am na ci ba nu mu tudd am na ci ba ñu mu tudd waaw am na nu mu tudd na neen ñi nga xam ne boo ko neexee léegi nga de WhatsApp waaw xam nga ku ma bëgg torop Xaar Mbaye Madiaga sama bopp laa bëgg
sama bopp laa bëgg doom ku bëggul sa bopp ñu fewe la xaar mbay ma jaaga laa bëgg ma waral sa tànk yi xam nga ne waroon ne màggat naa waroon ne la ma mënoon yëpp mënatuma ko waaye sa xel ngi dem ci ba muy man kon naa dem te maam xaar am na yu ma ko war a laaj moo tax xaar mbay ma jaaga laa bëgg. mu mel ni si sa biir wax moom wax nga lépp muy jëf ju rafet ak doon def sa bopp noble ak dignité rek moo am solo ci doomu aadama rawatina jigéen. ku ko ci deful xam xoolal léeg-léeg ñu tooñ xale lu góor yi xale lu góor yaa ngi ci waaye xale yu jigéen yaa ngi ci xale yu góor yi billaay ñu ngi ci waaye xale lu góor yi xale yu jigéen yi ci la ñu de. ñu yorore waaye ci pël yi lañ. barke Serigne Babacar parce que liy indi coow li ku fa dem ñoo la ko jox. muy lan. yow laay waxal. man ngay waxal kay. bu paasee ñetti at ñeenti at juróomi at juróom-benn at juróom-ñaari at juróom-ñetti at yooyu ku fa dem ba noonu di la coow moo la ko jox. déggoo ma de. déggoo ma. loolu am na ma ne ko loolu moom am na yaay booy nag ñu ngi egsi si li nga xam ne ñu ngi bëgg a jeexal li nga xam ne mooy émission bi waaye dama lay laaj rek balaa ñuy tëj est-ce que yéen artistes yu mag yu mel ni yéen ndaanaan yu mag yu mel ni yéen ak li ngeen jot a def si réew mi yëpp ndax bi ñuy ñëw sànq rek ñi ngi romb are xaar mbay ma jaaga mu doon lu rafet. waaw muy lu rafet di lu sedd xolit ndax mérito nga sax lu raw lu ci réew mi est-ce que ñu ngi leen di sargal ni mu waree est-ce que dañuy faral di leen sargal. waaw ñu fi newoon day am na ci ba ñu bari ñu ma sargal. Senghor sargal na ma décoré na ma Ablaye Wade décoré na ma wan na ma Rasulullaay ñaari yoon ndax li waral Rasulullaay ji ñaari yoon sama benn doom sama benn rakk bu ñu Awa Jóob bu Tëngéej booba ci moom la nekk benn bés may ñëw di dem Dakaaru di liggéey Awa Jóob téléphoné ma ni ma xaar foo ne ma ne ko damay liggéey nii mu ne ma boo wàccee na nga dem pale nga laajte Papa Samba Mbuub ma dem laajte Papa Samba Mbuub jox ma paasu màkk ne ma Ablaye Wade la ko may bi ko ñaareel Awa Jóob ci boppam bi ñu demee ànd ak Ablaye Wade dem Espagne ca dox ba ñu doon def ba nu ñëwee ñu wàcc ci ëllëg sa ñun ñëpp ma groupe ak sunu mbootaay sama xare yi ma yor ñu dem kër Awa Jóob booba Awa Jóob bi nga dëkk ci ginnaaw ensemble bi Awa Jóob may nu xaalis ni ma xaar ma ne ko naa mën ma may naa la paas Màkka ndax Tëngéej ga ma dëkk ak yow te waroon koo def bu yàgg ma ne ko day door a jot kon ñaari paas yooyu foofu la jóge Abdou may na ma paasi bàkka yu bari taral na ma it wax dëgg yàlla ndax waaw Abdou Diouf ma jig Yaasin Baba ak ma sin Yaasin Baba ki fi yàlla indi di bàkki taral na ma ndax taral paasewul soo feebaree wax ko mu faj lu ma dal bu ma ko waxee jabaram mu faj ko falu wi fàtte xale yi fàttewuñu dina may dimbali boog man te it defe naa dina dimbali ñu mel ni man muy waykat yu mag yi di ndaanaan yi fi nekkoon bàyyi na leen xel man de bàyyi na ma xel ndax ku feebar nga ñàkk ci moom ay millions mën nga ko gër mën nga ne kii defal dama waaw décor boobu ngay wax itam xam naa ne mi ngi ci xelam ndax liggéey naa ko ci réew mi waaw te it ni muy defanteeg man yéene na ma ko waaye nag lu na dafa am app maa ngi ko teg rek ci bu jotee waaw. jërëjëf yaay booy egsi nañ nag ci fin émission bi déedéet li nga wax lépp a baax ñu bàyyi la rek nga tàggoo ji daal di tëj. di leen ñaanal yéen ñii fi ñëw tey ak borom kër gi sax ngeen ñëw fii yal na ko yàlla yokk. yàlla Babacar Ndiaye Tooro. Sooda Babacar Ndiaye Sooda ak Cheikh Diop ñooy seen kilifa yal na nu yokk ci dara Yonent bi te yàlla may leen wér te lafal leen ci cat
lafal ko mbooloo mu jiitu ndax cat doom dafa garaaw xam nga cat ni mu mel téeméeri dëmm yu taxaw benn kat a gën a garaaw kat baaxul yal nañ ci yàlla musal yàlla may leen wér sàmm leen sàmm seen njaboot musal leen musal mbooloo mu jullit kër gi yàlla na debal ko leen koy waxa waaw na yàlla na gën a impôt réew mi yàlla na gën a yaatu yàlla na gën a rëy yàlla nañu ko gën a dégg fu ne ci Afrique ak Europe ci barke Mouhamed. jërëjëf ayca mi ngi noonu gis ngeen tey nag li ñu leen indiloon di suñu maam Adja Xaar Mbay ma jaaga di taalibe Serigne Babacar Sy bu dëggu gëm ko bëgg ko lool ñu koy ñaanal jàmm di ko ñaanal rek ci yi gën a wér suñu maam ji nga xam ne dafa am solo lool ci réew mi nga xam ne moom la ñu nekk muy Sénégal di gërëm ñi nga xam ne ñëpp ñoo ngi doon seetaan toog boobu ba léegi bàyyi seen yitte yëpp di ñu seetaan bëggal ñu seen bopp taamu ci suñu chaîne bi nga xam ne mooy info réew mi di leen gërëm di leen sant bu baax di gërëm samay technicien Ibrahima di gërëm kilifa yi rek ki nga xam ne mooy Cheikh Diop di gërëm Babacar Ndiaye Soda di ñaanal ñëpp jàmm Mira Diop maa la bisu bu rëy ma chérie. Assalamualaikum man Wally Balago Seck yàlla xam na ne maa ngi seetaan info réew mi. Hello everybody, c'est Astar yaa ngi seetaan info réew mi. asalaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum waa diaspora man Bambali Seck maa ngi seetaan info réew mi waa info réew mi sàcc nañu sama xol bi de. info réew mi salminima wala. man Oumou Sow maa ngi seetaan info réew mi ay xibaar yu doy waar xoolal xale yu xarañ ñoo fi nekk macha allah info réew mi moo koy bom. info réew mi naka réew mi kontaan naa ci yéen. waa asalaamaaleykum man Penda Guissé maa ngi seetaan info réew mi wax amul dara amul. parce que information dafa baax ci réew te nag ay bandi ngeen.